صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. Waaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen balwax ci weer wu tedd wi di sharu Ramadan mubarak di leen ci ziar di leen ci màggal te nag yàlla dafa dogal ñu nekk ci Touba jàkkay murit ñëwoon fi am ay laaj yu ñu seq bëgg koo laaj sëriñ Moussa Kane mi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji te ñëwee fi ci ndigal ñu bëgg koo laaj liggéey ndigal loolu nu mu demee ak dikkam fii kon sëñ bi bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. xidma 28 ci njiital sëriñ Alxaaji Balla Mbuub ak ñi mbokk liggéey bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen jaajëfal itam ci taxawaay bii ngeen am ak ni leen mbirum sëriñ bi ñore moo tax ngeen jël seen lépp rek jooyal ko ci sëñ bi kon ñu ngi ñaan yàlla na yàlla barkeel liggéey bi waaye barkeel tànk yi ñi nga xam ne noonu la barkeele ki nga xam ne lépp kin ko tudde yàlla na ci yàlla def barke. di nuyu sëñ Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci suñu wet ak sëriñ Duudu Mbuub mi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare di si nuyu waa jàkk ji sëriñ Fallou Seck mi ngi nii toog ci suñu wet ak waa Fulku beeg ñëpp. bu ñu ñëwee ci suñu bopp nag ñun ñii nga xam ne mooy Moussa yàlla dafa dogal gi nga xam bi matee dal jàng ñu ngi ñuy yóbbu dëkk bu ñuy wax kenn njob foofu lañ jàngi alquran ci daare sëriñ Moussa Samb moom mu doonde ko ci wajuram sëriñ Makumba Samb moomu nag nga xam ne ci la ko donne bind na ay kaamil yu baree bari jox ko Seexul Xadim ba Seexul Xadim daan ko wooye ci tënk rek kun yërëm ki wala bindkat waaye mësta jaare ci turam foofee fala sama wajuru góor jàngi alquran ba mokkal ko ba bind fa kaamil ba jóge fa ginnaaw ba nga xamee ne dem na ba njaboot gi nag am ñu ci mata dal jàng mu jël ma man yóbbu ma foofee fam daara jooju ma jàng fa ba bind ñaari kaamil jël benn kaamil bi jébbal ko sëriñ Moustapha Bachirou ci tënk ginnaaw loolu itam ñu daal di jàng xam-xam dem nañ daara sëriñ Muntaxa ji nekk daaru Tanzir sëriñ Muntaxa Pakala jànge nañ ci moom ak yeneen jànguwaay yoo xam ne daal jaar nañ ci ba alhamdulilahi rabbil alamina ba ni sëñ bi waxoon ne ma jàng nga téere yi nga xam ne ku ko jàng da nga yeewu ci diine ndax diine moom dañ ci yeewu waaye di su ko dajal kon bismillah jërëjëf. waaw gannaaw bu loolu wëyee sëriñ bi ñu bëgg laa laaj dikk bi nga xam ne moo waral sa dikk fii ci jàkkay murit. waaw sëriñ Moustapha sama dikk fii ci jàkkay murit yàlla dafa dogal sëriñ sunu baay Balla Mbuub ak sunu baay Aliou Kebe ginnaaw bi ñu amee ndigalal waa jàkk jëpp ndigalal mag ñin fi nekkaloon demoon ci sëñ Moustapha Bassirou laaj ko ku mën a nekk ci jàkka ji te mën a nekk taxawee lislaam ji boole ko waxoon ko ne koy ndaw lan soxla ci la ma sëñ bi woo andi ma fii jël kaamil bi nga xam ne bindoon naa ko muy kaamilu ñaareel bi te ma joxoon ko jébbaloon ko mu boole maak moom boole maak ab taawam sëriñ Moussa Nawel bindub leetar itam jox ko sëriñ Gajege mi jàng fulku bi ne ko yor ko ñaari fan jàng ko ba miin ko bu mbooloo mi dajee nga jàng ko ba ñëpp dégg ko xam ne lii mooy sama bëgg noona ci tënk dikk gi noona la demee
waaye loolu lépp foofu da nga fiy gis matuk sëriñ Moustapha Bassirou ndax ab taawam ku mas a yónni sab taaw boole ko ab bataaxal man ci moom laa ko mas a gisee yaakaar naa du ñaar yónni sab taaw ab taaw doy na sëkk waaye nga boole ci ab bataaxal bindub leetar jox ko sëñ Gajaga ñaari fan mi jàng fulku bi ndax nga jàng ko ba miin ko ba mbooloo mi dajee nga jóg taxaw jàng ko ñëpp déggandoo ko noonu it noonu la ko defee mu indi nu fii ci jàkkay murit bi mu nu indi fii itam mu joxoon nu ndigal nanu na ngeen taxawee di jàngale alxuraan lu mel ne daara ji nu nekk di jàngale alxuraan demoon na ba wax ne sax lu coono bi gën a bari moo ci gën alhamdulilah rabbil alamin yàlla barkeel na kàddoom googu ak ndigalam loolu ndax at yi weesu ki fi daan naafile alxuraan di ko def naafile gu rafet fii ci daara ji la dale baasin yàlla dogal bi ñu tollee ci waajtaayu tabaski gi weesu ci lañ ko yóbbu woon ci waajurum ànd ak ñaari kaamil benn kaamil mi ngi ko jébbal sëriñ Muntaxa yàlla na ko suñu borom gën a yàggal te wéral ko ren ji itam ki nga xam ne mooy taxawee naafile gi moom it fii la dale baasin ci juróom-ñaari atam ci daara ji ci lay taxawee naafile gi kon loolu sant yàlla gu baax ak barkeelum ndigal gi moonu may loolu daal ci tënk sëñ Moustapha mooy sunu dikk fii ci jàkkay murit ci ndigal sëriñ Moustapha Bassirou boole na ko ab taawam sëriñ Moussa Nawel ak sëriñ Gajaga mi nga xam ne mooy jàng fulku bi sëñ bi sax bi mu nuy indi fii ci barab bi ba tey ci matuk sëñ Moustapha Bassirou ñëw nañ Kawlax te agsi wuñ jàkkay murit yaakaar naa fanaan nañ fi benn guddi xaw ma ñaar door agsi jàkkay murit ndax sëñ bi dafa tànnoon sax man waxtu yu may njëkk a jiite da koo tànnoon ndax dafa waxoon ne sëñ Moussa bu ngeen demee ci waxtu tàkkusaan lay doon tàkkusaan ji yaa koy jiite suñ demee ba toll ci timis bi nag ci lay Moussa di jiite bismillah. waaw loolu sëñ bi ñu lay laaj itam sëñ Moustapha ban année yow nga ñëw ci jumaa ji ban année moom la sëriñ Moustapha andi fii te nga àndoon nag sëriñ Moussa Nawel. waaw année boobu itam day toll ci atum 2002 daal xam naa ci tënk ndax 2001 ci njeexit la daanaka 2002 rek diggante boobu la ci la nu indi am na lu ma loo xam ne waroon naa ko dugal ci biir sax sëñ bi may indi fii génn tàkkusaan woo na ma ci saalu biiram sëriñ Moustahim moo ma woo ne ma ñëwal wuy sëñ Moustapha bi ma ñëwee ci saal bi ma fekk sëriñ Abdul Hakim toog yàlla na yàlla yokki leeram taas ci barkeem ak sëriñ Muntaxa mii di xalifa toog mu ne leen Moussa mii kat laa bëgg a yóbbu jàkka yi murit Kawlax jàng ne téere yi nga xam ne ku ko jàng da nga yeewu ci diine sëñ Muntaxa mii keroog laaj na ma téere yoo jàng bi ma ko waxee mu ne ma boo demee ba lewoon del yokk sa ëlloo di jàng noonee mu ko waxee woon itam ndigal lool biñ ñëwee defe nañ ko noonu ndax biñ ñëwee fii tabaarakallaahu danoo laxasaayuwaat ba daanaka fi ñu tolloon bi ñuy ñëw yàlla defal nañu sutura ba alhamdulilahi rabbi alamina bari na dar suñu jaar te yi nga xam ne mooy ëpp yi ni jàng ci majalis yàlla defal nañu sutura itam ñu jàng ko bi ñu ñëwee ci barab bi defe ko ni ko sëriñ bi digle woon. waaw sëñ Moussa waaw loolu lépp boo gisee mu am 2000 ba léegi yàlla dogal na nga nekk fi yaakaar naa loolu lépp ñu ngi fii la ñu fekk ci liggéey boo xam ne moom nga liggéey fii ci jàkk ji ba mu taaru ba mu mel nii ñu bëggoon a xam rek boobaak léegi ñaata donga yoo xam ne wàcc nañ fi ba taxaw gisee liggéey bi ni mu taaroo ba njàngum alxuraan mi ak sa ndigal la sëñ bi joxoon ba mu toll fii yëpp itam ñi nga xam ne ñoo fi jàngee ba wàcc ci naka lañ war a toll. waa alhamdulilahi rabbi alamin daara ji moo ko daaree cosaan yu njëkk ya daanaka ñoo bokk ab liggéey da ngay jàng mokkal bind ko ci ëlloo bind ko ci téere ko defee ñu toppal la bi ñu ñëwee nag ki nga xam ne moo fi njëkk a mokkal bind fi ñaari kaamil doomi sëñ Basiiru Njaay muy sëñ Moodu ginnaaw bi itam sama jarbaat ku ñuy wax ci maam Cerno Ibrahima Kan moom it naka noonu mokkalaat ba bind fi ñaari kaamil ginnaaw bi ku ñuy wax Abdul Seex Caam mokkal daaw moom dafa mokkal ñu dugal ko ci arab bi moo ànd ak liggéey bi
mi ngi fii ci daara ji ba tey ku ñuy wax Abdul Karim moom it mooy naafila taxawee naafila gi moom it mokkal na tabaarakallaahu waaye dafa toll ci mbeqi nga xam ne li ëpp ci daara ji mooy ay jàng ñibbi am na ñu fi féete waaye nag ñi ëpp mooy ñiy jàng ñibbi ñu xam ne dañ ko boole école bi waaye ñoom it am na ci gone yoo xam ne boo leen gisee daanaka day mel ne ñi nekkoon école kon daara ji barab la boo xam ne si ne ñu bari war nañ koo gën a xam ndax dañ fiy jàngee di fi mokkal gu rafet di bind kaamil bu rafet li ma ci gën a sant yàlla rek mooy kaamil bi nga xam ne moom lañ jébbal ko Sëriñ Muntaxa loolu moo bokk na ci li ma gën a sant yàlla ndax ay jëf moom day mel ne bu àggee ci sëñ bi rek day mel ne nangu nan ko salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar